mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñu ngi nuyu mbokk jullit yi mbokk taaliba yëpp tey delloowaat nuyoo bi ak ziar bu baax kilifa yi nga xamante ne bii ne moom lañ fekk ci biir kër gi ay jëwriñ sunu baay ñang mi ànd ak bàcc mi di doomam di jëwriñ ni liggéey bi ak jëwriñ Serigne Saliou Fall Mbatt di jëwriñ ni liggéey bi jàmbaari Khelcom ñu ànd ko ak waa jàmbaari Khelcom yëpp ànd ko ak waa kër gi yëpp. lii nag muy liggéey bu rafet boo xamante ne bii ne mi ngi jëm ci màggalug Daaru Salaam ñu fas yéene ko di ko taxawu ci jamono bu nekk ci anam bu nekk ci waxtu wi ba tey sunu borom dogal ñu ñëwaat fi teewaat ko ay déwén di ñaan yàlla nañ ko teewee déwén yu bëree bëri te déwén dàqa ñu ren ci barki Serigne Saliou ba lépp loo xam ne naan nañ ko ci rek yàlla nañ ci am lu kawe njort ñi nga xamante ne bi ñooy waajur yi di ko taxaw tamit sunu borom dafa leen kattan ak tawféex ak doole juñ ko mane ba année bu jot muy gën a yokk di gën a tawféexe di gën a barkeel ndax liggéey moom la ci ëpp solo mooy barke ba kon nag yàlla na ci barkeb Serigne bi wàcc yàlla na ci barkeb xéwal wàcc ci barkeb Serigne Saliou su ko defee ñu daal di delloowaat kàddu gi ak cant gi kilifa yi nga xam ne moom lañ fekk fii yëpp ñu ànd ko ak bàcc mi nga xam ne si ne mooy jëwrin di doomam di lépp nga xam ne gannaaw yàlla sunu teew fii yëpp ci moom la aju ndax li waral loolu lépp dafa ànd ñun liggéey Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bi di jàmbaari Khelcom bu Serigne Saliou kon dafa mel ne tey sunu teewaay fii rek moom la bu fekkoon ne keneen la koo xamante ni dafa nekk ci mbiri boppam ñun tam bu bis mi ñëwee ñu nekk suñu mbiri bopp ndax kenn ku nekk am nga ay mbiri sa mbiri bopp te kenn ku nekk am nga sa yittey bopp te ku nekk xam ne jamono xam na kenn ku ci nekk tamit xam nga ne loo bàyyee dara def dara rek daraa tax nga bàyyee dara def dara ndax jamono bu ci nekk li jamono di xat ak lu xale ndaw ak lu mag doon kenn ku ci nekk toll nga dimension boo xamante ne bii ne ak chaque fois am lu lay jatt lu la ëpp doole am lu lay jatt loo xamante ne bii ne munoo koo ñàkk a bañ a bàyyi dem ci dara waaye nag dara joo gis dara mooy tax ba tax na moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp donte la dañoo mënoon tëdd si sunum kaw lal di nelaw tamit njariñ la waaye kon jëmmam ji nga xam ne moom lañ àndal lépp moo waral tey sunu ñëw fii tey ànd ko ak waajur yi ñu muy liggéey bu rafet ñu leen ñaanal taxawaay bi yàgg lool ci barkeb Serigne Saliou di ñaanal jëwriñ Serigne Saliou mi nga xam ne tamit mooy sunu jëwriñ di sunu lépp nga xam ne moo ñu jiite sunu lépp moom lañ jox kàddu gi mu continuer waxtaan bi li des si kilifa yi daan ko àggale kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barkeb Serigne Saliou barkeb Serigne Saliou barkeb Serigne Saliou Mbacké mbokk yi ñu ngi santaat bu baax tey nuyuwaat tey ñaanal suñu jàmbaar ja Serigne Touba Serigne Saliou suñu borom fayal ñu ko bu baax ci barkeb Serigne Saliou waaye ñu ngi santaat bu baax borom bis bu màgg bi nga xam ne mooy Maam Cheikh Anta borom gërëm ak i dërëm moom mi nga xam ne moo toppoon Serigne bi toppuñ ba rafet ba am ay ngërëm am i dërëm ba bisam bi tey ñëw ñu fas yéene kaa delloo njukkal kon ñu ngi ñaan yàlla nañu ko suñu borom fayal waaye di santaat bu baax suñu waajur yi ñu taxawal muy Serigne Baye Pape Niang mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Bàcc Niang mi di soldaaru Serigne Saliou waaye di siyaariwaat bu baax suñu baay bii toog taxaw suñu wet
nga xam ne moom kenn la ci njaboot Serigne Saliou muy Serigne Baye Ablaye Seck di jàmbaari Serigne Touba di jàmbaari Serigne Saliou Mbacké waaye ñu feggoog Serigne Cheikh Mbaye mi nga xam ne moom it wëlaleem la xaritam la doomu nijaayam la léppam la kon it ñu taxaw fii ci xéewal yi nga xam ne suñu baay Pape def na ko jënd nag bu baax wu rafet nag woo xam ne koppar yu bari la ko jëndee waaye jënd ko togg ko toggin wu neex togg ko toggin wu rafet fas yéene kaa yenu yóbbul ko ab sëriñam loolu kat mooy dëgg-dëgg ak taalibe kon nag bu ñu ko defee ànd ak bàcc ñang mi nga xam ne moo bokk ci biir jàmbaari Xelkom suñu ko waxee mooy waañ bu mag wi kon ñu ngi leen di sant bu baax ci jëf jii ñu def ndax jëf ba jëf jeex jëfal sab sëriñ ci ëpp doole kon ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou yàlla na sëriñ bi nangul jëf ji ci barkeb Serigne Saliou waaye bu ko loolu jàllee ñuy santaat bu baax tey nuyu suñu baay Moussa Gueye mii toog nga xam ne daa àndoon ak Serigne Saliou Mbacké ca àndit gu njëkk wa nga xam ne avant sëriñ bi sanc Xelkom la Baye Moussa àndoon ak sëriñ bi ak suñu jëwriñ Serigne Khadim Fall Serigne Mouniang Cheikh Abdoulaye Fall ak mboolem koo xam ne ñu ngi fi teew bokk ak ñoom liggéey bii nga xam ne kuñ ci woo dañ laa bëgg a dimbali ndax kaay ñu ànd liggéeyal Serigne Touba de ku la wax da laa bëgg a dimbali ndax kat lii tawfeex dëgg la ndax buñ toogoon suñu kër mën nañoo tëdd nelaw wala ñu dem ci dal yi mën nañ faa dem di wër ay dal waaye nga woo ñu liggéeyloo ñu fii day mel ni sotti si la ak def si kon ñi ngi sant bu baax suñu baay Pape jëf jii nga def ànd ko ak ndaw yi nga xam ne ay waa jàmbaari Xelkom lañ jàmbaari Xelkom nag suñu ko waxee day ndaw yoo xam ne sëriñ bi moo leen toqi yar leen moom Serigne Saliou ndax Serigne Touba bam ne asaliha la si yu kamil lamal lin xaadati ujoodu wal masalihu bi tey di jës bi indi Serigne Saliou juruma kenn waaye du ma bàyyi kenn waaye Saliou sama doom la daan ne jamono moo ma dese woon waaye saa bu Saliou ñëwee defaral ma ko Serigne Saliou nag moo wàcc ndaw ñi jël ndaw ñooñu defar leen tey man ban mën a jël ay xéewal di ko togg suñu waajur taxaw loolu yaakaar naa ne tawfeex la ndax am na ñoo xam ne tey seeni ndaw wala seeni tout tànk ñu ngi beneen yoon te ñu bëgg leen a jubbanti mu jafe leen lool kon nag tey ku ci am doom joo xam ne mi ngi liggéeyal Serigne Touba tuuti rek santal yàlla te gën kaa ñaan mu gën a góorgóorlu si diggante ak li Serigne bi def loo di leen soññiwaat ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi ko ànd ak sëñ bàcc mii di ko seereel ne moom day borom pëseef la boo xam ne bu ñëwee jumaa ja wala ñu woote ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéey bi Serigne Saliou kenn du ko ci man muy jëf ji ak organisation bi nga ko dénk muy sécurité bi mu ànd ak ku ñuy wax ñoom Sëñ Lamine ak ñoom Sëñ Mbacke Diop ñii nekkoon ci waañ wi waaye rawatina Gora Baye Fall waaye rawatina Jorin Mambu Saseen ak mbooloo mi nekk ci liggéey bi ñuy ay ndaw yoo xam ne sëriñ bi rek moo leen ñor rawatina Sëñ Ablaye Thiam mi nga xam ne safoor la fuñ ko woowee mu taal otoom ñëw dagg yi te yëpp jël liggéey bi di ko def te du ci am xëj ak seen kon yaakaar naa ne loolu dañ leen di ñaanal Sëñ Tuubaa gën leen a dëgëral ci barkeb Serigne Saliou waaye rawatina kii nga xam ne moo yor caméra bi ñu naan ko Xelkom muy Serigne Saliou Maawu Rahmati Xelkom 221 TV Serigne Saliou Maawu Rahmati maaw gi li ko waral mooy ndoxum Xelkom moo yor lépp mboolem lu sëriñ bi woote ci liggéey bi mooy lijjanti ndox mi moo yor raxas ba mooy lijjanti ko mën a naan moo lay may nga naan lépp loo xam ne waayum ndox la moo la koy jox kon Serigne Saliou Maawu ñi ngi lay ñaanal sa liggéey bi yàlla na sotteeku ci barkeb Serigne Saliou ba Ablaye jëf ji daal mooy la Serigne Saliou Mbacké waxoon ne sab sëriñ da nga koy gëm wóolu ko yaakaar ko bàyyi ko sa bopp loo am jox ko loo xam wax ko bàyyi ko sa jëmm ji nii daal lii sëñ Baye Pape def ànd ak jëwriñ bàcc ñang mii yaakaar naa ne nii la ab taaliba di doxee ab digganteem ab sëriñam ndax kat bu ko neexoon mën naa sol am mbubbam dem ci sëriñ bi toog ca mbaar ma sëriñ bi di berne di ko berne waale waaye moom daa xam ne daa war a futteeku kat jët ab sëriñam sëriñ bi ñaanal ko bu déwénee mu yokk ndax kat jëf ju ne maam day gàccal jëfi tayam kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Baye Pape jëf ji fi mas a jaar yàlla na ko jëf ji gàccaal waaye yii ñëwaat yàlla na gàccaal jëf ji ci barkeb Serigne Saliou ñu ngi leen ñaanal bu baax soxna yi muy ñoom soxna Ami ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir kër gi yàlla na fi Serigne Touba sotti xéewal yu bëree bëri ci barkeb Serigne Saliou Mbacké waaw ñoo ngi tuubal bu baax mbokki taalibe yi di ñaan daal li ñu yéene ci liggéey bi ak jëf ji yàlla buñ ci gis suñu bopp waaye daal Serigne bi def yokk tax xéewal ci barkeb Serigne Saliou Mbacké jërëjëf asbillahi mina seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil musrafin barkeb Serigne Saliou noo ngi li nuyu mbooloo mépp di santaat yàlla bu baax ci ñëw gi ñu ñëw Daaru Salaam di sant bu baax sëñ bàcc ñang mii di suñ doom baay bu baax bu bëgg lu baax bu bëgg lu Serigne Saliou ku bëgg lu baax ku bëgg Serigne Saliou
Baye Laye Dieng ñoo ngi lay siyaar bu baax di ñaan yàlla taxawaay bi yàgg lool barke sëñ Saliou ak suñu papa Abba Niang ne di siyaar mboolem ko fi teew di xam ne lépp luy dëgg rek ak noo ca engagé doxe ca rek chaque année da nga cee gis yokkute mbirum sëñ Tuubaa nag moo demee noonu boo tàmbali woon genn ginaar an mu jot da ngay yokk bu dee pas-pas nga moo la tax a jóg te mbirum sëriñ bi amul tànk ginnaaw lépp tànk kanam la rek nu ci waay bëgg a toll nag mën nga ko caa toll ñoo ngi ñaan lii daal yal na ko sëriñ bi ful ba mu dem kawe njort barkib sëriñ Saliou ñoo ngi ñaan ci barke maam Cheikh Anta borom dëkk bi ak li tax nga ko di ko def sëb sëriñ ñoo ngi la ciy ñaanal lu kawe sa njort ci barkib sëriñ Saliou lu baax moom amul yem waay lu ci waay def na ko xeeb foo ci tolloon di ren yàlla na nga ko ful du déwénee ci barkeb sëñ Saliou noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar bu baax di bég si yéen bu baax a baax liggéey bi am na solo lool kon ñu jox sëñ Ablaye barke sëñ Saliou. wa rahmatulah taala barakaatu ñu ngi leen di ziara di leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal di leen ñaanal fan la gudd ak wér gërëm di ko sàkku ci barkeb Cheikhouna Cheikh Saliou mel ne liggéey bi nga xam ne dañ ko ànd ak yéen di jàmbaari Xelkom biir kër Serigne Saliou ñi ti ànd ak jëriñ Serigne Saliou Fall sëñ Baye Moussa Gueye ak ñoom Xaadim Fay gaa yu baax yëpp daal ko lim jumba doo matal ñi nga xam ne ñëpp teew nañ ak ñi teewul ñëpp ak ñi am yéene teew ñëpp ñoo leen sant di leen gërëm di ko ànd ak suñu waajur yi sama baay Abdou Niang ak sëriñ Abdoulaye Seck mi sëñ Cheikh Mbaye ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax mu mel ne dëgg-dëgg liggéey bi nag la ka sabab lu dëgg lépp sama baay mi la ndax dañ ni am kilifaay la am solo soo ko amee am ko solo soo ko amul solo ku wéru fa mu yëm bu max mu nekk loo xamante ni bi mu déggee sëñ Saliou sëñ Mbàkke Kazu di wasilaam la ko tàmbali sëñ Mbàkke Kazu ba sëñ Mbàkke Kazu génn àdduna mu dem sëñ Saam ñu jokk sëñ Saam jàpp naa bi ñu koy def danaan peese ndawal li ko def année bi nga xamante ni jàpp naa jamono ko foo la bi ñu àggee jël xaalis di ko jox sëñ bi da koo naqaru lool ndax dañuy berne yi ñu indi nii toog di ko indi moom la def ab reer moom ganam moom lay reeree tey moom la def ak yaakaaram ba tax toggul ndax lii tey indi keroog bi ñu ko jébalee xaalis bi da ko métti lool daal ni sama yaakaar tas na ndax lii ngeen andi loo daan andi moom la ñuy di reeree kon naka lay def man nag Mbàkke Balla ñaanal mu nekkoon nag jàpp naa jamono boo léegi nag lañ koy rey du suñ njàmbaar rek du suñ ki lépp Sëñ Tuubaa la ndax ak dëgg rek moom solo te lépp ak dëgg la woon kon dañuy ñaanal suñu baay fanu gudd ak wér si barkeb Cheikhouna Cheikh Saliou di ñaanal sama rakk yi moo ko àndal ma Njaay ak sëñ Mbàkke ak maam Balla ñëpp di sant suñu waajur yëpp daal mi góor mi jigéen sant na leen baax gërëm na leen baax maa ngi sant nag mbooleem ku fi teew ci jàmbaari Xelkom ak mbooleem ku fi teew maa ngi ñaan tànk yi fi teewee yàlla na ko Serigne Saliou ful defal koy xéwal ci barkeb Cheikhouna Cheikh Saliou yàlla na Serigne Saliou fëgg bopp yëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa lépp loo xamante ni sàkku na ko ci lu baax fii yàlla na ko Serigne Saliou saafara balaa déwén sa daa sori balaa semaine bi ma ci barkeb Cheikhouna Cheikh Saliou kontaan nañ trop ak Serigne Saliou am nañ mbégte lool wallahi xasim barke Serigne Saliou xol bu sedd la ñuy waxee barke Sëñ Tuubaa waaw na jërë ngeen jëf ñu ngi dollee santaat bu baax a baax di ñaan suñu borom di ñëw dolli xol bu nangu maanaam affaire bi yëpp du lenn wax ji benn kàddu rek lay doon ndax kenn ku ne la wax làmmiñ ñi mën naa waroo mais geeg fenn la jëm muy sëriñ bi kon wax daanaka wax yi da ngay waxaat rek kuy wax da ngay waxaat waaye sëriñ bi ki nangu rek lay yónni sëriñ bi fi mu ni am nañu yor milliard mënuñu lii kon kenn ku ne mi ngi lay xool keem yow na nga nangoo kon yàlla nañu defal xol yu nangu li fi nekk rek mooy nangu waaye sëñ bi moom fi mu nii yàlla fay na ko ba pare moom lii ko kenn ku nanguwut ka nangu te nekk yaa musu ko rek kooka la ko sëñ bi di sédd kon ndokk yàlla nañu defal xol yu nangu mbir mi foofu la nekk yàlla nañu yàlla gën a taxaw te li muy wax saa su ne boo gisee jamono ni mu demee nii bu la yàlla wërsëgalee lii ngay ndaw comme ni nga wax léegi sànq nii pini la ci lu baax kooku amatuloo fayee sunu borom waaye nag dan mënu la koo may yàlla sax mënatuloo koo may ndax yàlla lam yoroon da koo jaayante léegi fa mënoo ko am ci yàlla mukk te jaaroo ci xam ko jaay fi mu nii naw yi awaama koy jënd fi mu nii am na ku ko njëkkoon na moom waaye fa mu ko jëlee may kañ ko jaay
kon suñu borom lam am da koy jaayante kenn ku ne fi mu ne li ngeen fii dem doon mbooloo kenn ku ne na nga liggéey rek kenn na nga liggéey noonu lañ lay fayee sëriñ bi it noonu la demee daa amoon ko toog naan yàlla yonent bi bu neexee yàlla yonent bi ak sëriñ bi ak nanga mu ne ko déedéet waaye bu xasee neex yàlla neex yonent bi neex sëriñ bi bu xasee neex sëriñ bi neex rasul lay neex kii kon na neex kenn ki rek fexe leen ba mu neex kenn ki rek kon léegi daanaka jul bul jarul di yóotu yàlla wala nangam fexe leen ba mu neex sëñ bi rek jërë ngeen jëf yàlla na neex sëñ bi ci ñun ci barke sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV